weer wi feeñ na ca bitim réew saa soo déggee ab wahabiste wax ko xamal ne lim jubloo wax ci bitim réew mooy Arabie Saoudite beneen dëkk bu mu mënti doon dala ci laaxaale waaye konto ndax loolu mooy li nga xam ne ni mooy li wahabiste yi prouvé ci at mi maanaam dañoo wax ne weer wi daa feeñ ca Mali ñi ne feeñ na ca Niger ñoom ñëpp ñu ne dañuy julli wahabiste yi gis ko daal ne ñoom daal ginnaaw biñ ko séentoo ci Sénégal daal di koy gëstu ca bitim réew daal weer wi feeñut ndax lan ndax kon bitim réew mooy Arabie Saoudite mooy dëkk boobu nga xam ne moom saa su fa weer feeñee rek day mën ne kon ñëpp dañoo war a wari te at mu jot ñu bëgg ñoo rey ci bu ngeen gisee seen moroomum jullit gis weer bi da ngeen a war a wari lii ngeen def du diine li ngeen def du sariatul islamiyya waaye toute façon xool leen vidéo bi ci ngeen gisee ne kon affaire bi ndekete yoo du maanaam gis sa moroomum jullit mu wari waaye gis Arabie Saoudite mu wari la. feeñul tey. mbokk jullit yi xam ngeen ni yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon tere woor bisu julli ndax rafetul jaaduwut daganul ci jullit mu woor. La délibération de la Commission nationale d'observation de la Lune porte à la connaissance de la communauté musulmane du Mali que le croissant lunaire Chawal ou Selicininkalo a été aperçu dans plusieurs localités du pays à la date du mercredi 18 mars 2026. séentu nañu weer wi ci biir Sénégal waaye gëstu nañ ko tam ci bitim réew waaye xabaar yi nga xam ni moo ci rot moo di ni weer wi feeñul tey. bismillah barke borom Touba. ñoo ngi sant yàlla dama leen di liiral communiqué gouvernement malien officiel ñu wax ne ñoom gis nañ weer wi mais balaa booba ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne àtte na suñu digganteeg noonu yàlla yi di wahabis yi ñoom ñu gëmloo woon ne fu weer feeñ dañoo war a woor fu weer feeñ dañoo war a wori te dégg ngeen seen commission bii nee nañ séentu nañ weer wi ci réew mi ak ci bitim réew te Mali ñoom nee nañ gis nañ weer wi avant ma leen di liiral communiqué bi déglu leen ñoom lan lañ doon wax di mbel-mbeli naan Sénégal ay sëriñ la ñuy wooral ak fu weer wi feeñ dañoo war a woor fu weer wi feeñ dañoo war a wori après nag ñu indil leen communiqué bii ne leen waa Mali gis nañ ko bàyyi leen ak waa àdduna ñëpp xam seen naafeq gi ne ñii ay jaami naar lañ financement la ñuy topp Arabie Saoudite kese la ñuy topp bu ne woon gis na weer wi danañ fexe ba loqati ko tey jii bismillah ñu déglu li ñu doon wax ñoom. loo xam ne tubaab yi sax réglé woon nañ ko ci jamonoy colonial tubaab yi ci AOF ñëpp doon julleeloo bu weer feeñee Burkina wala mu feeñ Niger gouverneur benn déclaration lay def ñëpp woorandoo wareendoo waaye yow Burkina ne la gis na weer wala Mali nga ne man Sénégal laa nekk foo ko teg fan nga ko teg. fu weer wi feeñe mu jëfandikoo ko fu weer wi feeñe mu jàpp ca loola ndax kat li wër te wër mooy adduna bi moom yaari weer néew fi yetti weer néew fi wenn weer a fi nekk woo xam ne jullit bu ko gis bu nekk la wër te wër mooy jullit yee ca des say wax dañ ko war a dégg dañ ko war a jëfe si ñoo xam ne waa Mali gis nañ weeru ñu ne ah noonu kat duñu ko wax ñu ne waa Mauritanie gis nag nga ne dañuy xaar maanaam sukkandikukaay bu wér bi daal mooy xabaar bi ndax àgg na wala àggut xabaar bi soo ko yëgee rek koor war na la su dee fu ñuy waree soo yëgee xabaar bi wari war na la kon léegi communication àgg na foo xam ne jamono ba weer wa di feeñ ca Arabie Saoudite wala Sénégal wala ca France jullit ba ñëw toog ca télévision ba di ko déclaré ka nekk ca biir réew ma di ko seetaan yow mën ngaa nekk ci sa biir néeg fii ci Ndakaaru wala fële ca Touba wala ca Kaolack wala feneen toog di ko seetaan comme waa réew ma nañ koy gisee nga di ko gisee waaw kooku mën naa def déclaration bi ba àggal nga xam ne jaaree nañ ko ci ay shuhud ñoo xam ne dañ ko doon seede ñëw déclaré doon ay jullit déclaré seen seede ñi jaarale ko ci tribunaux yi gën a kawe ñu càmbar ko ba ne loolu wér na ñu def déclaration boobu nga toog seetaan ko ni ko ñëpp seetaanee boo noppee nga ne ah man de suba moom du ma woor ndax ñee fañ nekk bokkut ak fi ma nekk loolu kenn ku nekk xam na ne du shariatul islam. jullit day bu fekkee ni dañoo wori nga ni wori woo même boo woriwul waroo caa teg koor ndax koor googu doo ko am ndax bisub sikk la ci yow. buñ ko mënee déggee noonu dana yomb ndax bisub sikk la ci yow mooy am nañu julli nga seen la ñu dem di julli yow nga mën a am audience ya toog ne man julliwuma loolu nag dootul nekk diine waaye affaire sectorielle lay nekk. kon suba ci alxames bi la ñuy mottali fanweereelu fan ci weeru koor gi gannaaw ëllëg aljuma mooy bis bu njëkk ci weeru shawaal muy weeru koor dëppook ñaar fukki fan ci weeru mars. ñu ngi ñaanal jullit ñëpp yàlla defal nu jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira. bu fekkee ne ay jullit lañu weer foo ko dégg ci sa moroomu jullit buy kàbbak bi julli di wax ashhadu an laa ilaha illa allah ma ni amoo droit nga woor amoo ci droit waaye ñun duñu wari ku ànd ak ñun bul wari loolu moom du ak ragal yàlla
ndax yàlla tegul diine ci seen loxo. kon maanaam man Ndoye su ma woote woon ci commission bi ne leen weer wi feeñ na pour ñu woor faw ma bokk ci kër gu mag. wala leneen waaw loolu duñ la gëm moom kay bokkal ci këru diine wéerul ci benn imam mais nga ni ma weer wi feeñ na ñu ne la waaw yow ban tariqa nga bokk nga ne leen man ibaadu laa duñ ko jël. léegi nag ginnaaw ba ma leen tegalee coow yi ñu doon coow dégg ngeen xayawaan bi di fenalaale gars yi nee nañ bu weer wi feeñaan dañ naan la yow ban tariqa nga bokk léegi nag lii seen mbokki jullit yi ca Mali du benn tariqa ñoo ne weer wi feeñ na te yéen a waxoon fu weer wi feeñ dañoo war a wari déglu leen ma liiral leen communiqué bi bu jógee ci ministère des affaires religieuses du culte et des coutumes secrétariat général communiqué numéro 2026-00 moom lañ abrégé waat nii muy mooy ministère A bi des affaires religieuses du culte et des coutumes SG mooy secrétariat général dégg ngeen déglu leen le ministre des affaires religieuses du culte et des coutumes se fondant sur la délibération de la commission nationale d'observation de la Lune porte à la connaissance de la communauté musulmane du Mali que le croissant lunaire mooy Chawal di korité ci olof ñoom ñu naan ko Séligny Kalo a été aperçu dans plusieurs localités du pays gis nañ ko ci gox yu fasante ko ca Mali à la date du mercredi 18 mars 2026 kon mu ne par conséquent ci kaw loolu nag le mois lunaire Chawal di weeru korité ci olof di Séligny Kalo ca Bambara débute au Mali le jeudi 19 mars 2026 docteur Lo lahnatullahi alayhi xayawaan bi Omar Sall Mor Kébé ana ngeen ana seen diine ana seen pas-pas ana seenu dëggu ana coow yi ngeen doon coow weer wi feeñ na Mali communiqué baa ngi nii yéen a waxoon fu ab jullit bu maandu lii nag du ab jullit communauté lëmm réewum lëmm ñoo ko gisandoo def décret officiel ne suba la korité te yéen a waxoon fu benn jullit bu maandu gisee weer wi dañoo war a woor fu mu ko gisee dañoo war a wori réew mu lëmm moom jullit gis nañ ko waxuma benn doomu aadama de réew ma nee nañ gis nañ weer wi te ñoom dañuy wari ñoo ngi leen di déglu nag wallahi suñ digganteeg yéen yàllaa koy leeral fii ci àdduna li yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne dana am ñu ñëw mujjug jamono di sonal nit ñi tawxid te gëmuñ yàlla génn nañ ci diina bu yàgg yaquluuna min xayri xawlil bariyati wax ja gën a rafet la ñuy wax alquran sunna laa yujaawizu imaanuhum xanaajiruhum yónnent nee ngëm yàlla googu ñuy woote àggut ci seen pudi yamruquuna min ad-diini génn nañ ci diina bu yàgg di digal nit ñi lu ngeen du def alxuraan tere ko ta'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum yéen a doon wax fu weer wi feeñ dañoo war a wari lu tax ngeen di wari ajjuma te ñii di wari alxames nekk seen i dëkkandoo frontière lahnatullahi alal wahabiina yàlla na yàlla toroxal wahabis yi yàlla na yàlla mere wahabis yi yàlla na yàlla génn ci wahabis yi yàlla na yàlla rey wahabis yi yóbbu leen ca abu jahlin ak abu lahabin jërëjëfe suñ mag ñi jërëjëfe yéen ñi topp ndigal topp kilifa diine yii ngeen xam ne lu ñu leen di digal benn intérêt nekku ci yàlla ak yónnent bee tax bu ngeen fi dikkee nag ñii di coow yor ay slogan alxuraan ak sunna man yàlla nee na yónnent bi nee na fekk dañuy fen rek ay financement la ñuy lekk ba ngeen topp leen jaay seen diina ji naar yi yéen a koy réccu bu ëllëgee jërëjëfe borom Tuuba. séntu nañu weer wi ci biir Sénégal waaye gëstu nañ ko tam ci bitim réew. egg ngeen Mali wala. yi nga xam ni moo ci rot moo di ni weer wi feeñul tey. déet waaye Cheikh bi pourtant dégg naa feeñ na Mali de daaw sax ci heure bi bu Mali gisee weer wi da ngeen korite ànd ak moom donc dafa naa ni Mali leen feeñ na de xoolal bu baax seen bit. waaw te waxoon ngeen sax Mali ci réew jullit la bokk réew jullit la de. lii nag daaw la woon. comme la Côte d'Ivoire, le Mali de lii la wax ren. Les affaires religieuses du culte et des coutumes se fonda sur la délibération de la Commission nationale d'observation de la Lune porte à la connaissance de la communauté musulmane du Mali que le croissant lunaire Chawal ou Séligny Kalo a été aperçu dans plusieurs localités du pays à la date du mercredi 18 mars 2026. sa waxi démb ak sa waxi tey daa war a méngoo. dañoo bëgg xabaar bu jóge ci jullit yi. waa kay am na Mali la. dabaatal ni weer wi feeñ na ngeen di du ngeen ko wax boobu diine fan la am ci àddina bi. waa tey mu Omzo ñoo ànd. nañ feeñ na Mali wax dëgg yàlla. ngeen delluwaat jëlaat rajo bi rajo privé yaa ngi fi
RTS nangul rajo privé yaa ngi fi président commission bi bu bañee wax kenn ci yéen na jël rajo bi wax. waaye xam nga ni kenn du wax waaye. dina weer yi feeñ na wóoreloo nit ñi woor li gën a metti mooy ngeen woorloo nit ñi jour bu xaraama woor. suba de Korité Mali la. bàkkaar boobu nan ngeen ko attane. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.